bismillahi rahmaani rahim fas yéene liggéeyal sëriñ bi ci leeral téereb sëriñ Tuubaa bi mu tuddee tazawudu shubaan illa tibaail maliki dayyaan ñu fas yéene koo def xaaj yu wuute ngir nit ñi di ko mën a topp di ci gën a xam seen diine ngeen fas yéene ko ànd ak seen mbokk Baye Dame Mbaye Touba Longhor kon sëriñ bi mi ngi ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim bismillahi ci tudd turu yàlla laay tàmbali samay wax ak samay jëf arrahmaani yàlla mi di aji yërëm bépp mbindeef ci àdduna arrahimi yàlla mi di aji yërëm bépp jullit bu ko soob ci àllaaxira bismillahi rahmaani rahim nag li tax sëriñ bi di ko tàmbalee yonent sallallahu alayhi wasallam dane kullu amrin zibalin laa yubda'u bi bismillahi fa huwa aqta mépp mbir mu am solo moo xam kenn du ko tàmbalee bismillahi mbir mooma barke ba day dagg moo tax sëriñ ji tàmbalee te bismillahi rahmaani rahim allah nag mooy baat bi nga xam ne mooy turu suñu borom jëmmi suñu borom ji nga xam ne bët mënu koo gis kenn mënu koo làmb daj ko jëmm ja dëgg allah la tudd ni nga xamee ne buñ ne sëñ fàllu jëmm ji boo gisee xam ne kii mooy sëñ fàllu boo nee soxna kumba boo gisee jëmm ja xam ne kii mooy soxna kumba suñ boroom nag jëmmam ju sell ja allah la tudd yeneen tur yi ngay dégg yëpp al ghafuur ar rahim al mannaan yooyu yëpp ay melo rek la waaye jëmm ji dëgg mooy allah moo tax bismillahi rahmaani rahim am daraja lool ndax tur yi ñuy tudd da turu caaxaan melo yi nag di ar rahman mooy ki nga xam ne yërmandeem képp ku nekk ci àdduna yaa ngi ci biir moo xam ab yëfar nga wala ab jullit nga moo xam rab nga wala loo man di doon yërmande ji moom fekk yaa ngi àdduna moom suñ borom amu ci ràññee yëfar ba sax mën naa taw te jullit ba du taw kon ñëpp a ko bokk moo tax boo dee gis xasida ak sëñ Tuubaa googu mu tënk arrahmaani rahim di rabbi bi ma yashrahu boo gis am na fu muy ñaan naan yow suñu borom yàlla nga yërëm mbindeef yi boobu ma ngi ko tibbee ci baatub arrahmaan gi mbindeef yi nekk ci àdduna ñëpp yàlla nga leen yërëm ci sa baatub arrahmaan waaye nag bi mu ñaanal jullit ñi moom ñoom rek la ko beral moo tax léeg-léeg boo dee sab dégg soriwut da nga naan moom kat daf mel ne day ñaanal yéefari sax àllaaxira te fekk lam leen di ñaanal mooy ci àdduna ji leem ndax sëñ Tuubaa ku sàmmonteeg sariya la xam na ni ñi ñaanee ndax am na ñoo xam ne kenn waru leen ñaanal yërmande kon boo xoolee xasida gi mu ngi ko tudde arrahman arrahim kon arrahman yërmande ji ñi ko moom mooy képp ku nekk ci àdduna moo xam yéefar nga wala doo wala jullit nga wala loo mën doon bu dee arrahim nag yërmande jooju moom ña ko moom mooy ña gëm àllaaxira kon baat yi lu jara bàyyi xel la kon loo tax mu ne bismillahi ci tudd turu yàlla laay tàmbalee samay wax ak samay jëf arrahmaani yàlla may aji yërëm bépp mindeef ci àdduna arrahimi yàlla may aji yërëm bépp jullit bu ko soob ci àllaaxira wasalla te yàlla na julli buñ nee jullig yàlla nag ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy yàlla na ko dolli xéwal yàlla na ko dolli teraanga kon wasalla te yàlla na julli allahu yàlla taala kawe na ala sayidina ci sunu sang muhammadin muhammad wasallama tem sëlmalub yàlla nag ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam buñ ko waxee mooy mu dolli ko wóolu mu dolli ko sécurité moo tax wasalla te yàlla na julli ngay wax am na ñoo xam léeg-léeg ñu ne wasalla yàlla na dolli tedd nga wasalla yàlla na dolli xéwal allahu yàlla taala kawe na ala sayidina ci sunu sang muhammadin muhammad wasallama tem sëlmal wala nga ne wasallama tem dolli ko wóolu ko loo ci wax rek baax na tasliman ak sëlmal mubaarakul ibtidaay lii luñ barkeelub tàmbali la mubaarakul ibtidaay dafa am baat boo xam dañ koo dagg ñëwu ci waaye da nga koy firiwaale muy haza kon mubaarakul ibtidaay lii luñ barkeelub tàmbali la maymunul intihaai lii luñ barkeelub yam la kon nga gis ne mubaarak ak maymun ñoo bokk lu ñu firi da nga gis ci turi doomi sëriñ bi ku tudd maymunatu mooy ku ñu barkeel lii nag bëri na ci téere sëñ bi loo xam ne ni dana koy faral di def mubaarakul ibtidaay maymunul intihaay kon mubaarakul ibtidaay lii lu ñu barkeelub tàmbali la maymunul intihaay lii lu ñu barkeelub yam la xaw naka maa ngi sàkku sa ndimbal xaw naka rek li mu firi mooy sa ndimbal waaye dafa am baat buñ ci dagg muy atlubu loolu nag duñ ko bind waaye dañ koy firiwaale xaw naka maa ngi sàkku sa ndimbal yaa mu'inu yow aji dimbale ji wa bika te ci yow dong nasta'inu la ñuy sàkku ndimbal kon mu ne yaqulu dana wax ajazul baraaya ki gën a lott ci mbindeef yi al muftaxir
kay aji aajowoo ilaa ilaahihi jëm ci boroomam alxani boroomam mi nga xam ne mooy aji doylu ja aji doylu mooy ki nga xam ne soxaluwul kenn ci ay mbindeefam almuqtadir kay di aji am kàttan kon jaam bi nga xam ne moo gën a lott ci mbindeef yi muy man Sëriñ Tuubaa nga xam ne dama aajowoo yërmande sama borom mi nga xam ne soxlawul kenn te moo man lépp kii wax mooy kan Muhammad ndax sëriñ bi turam dëgg mooy Muhammad kon fi ne day xamle kii wax mooy kan ibnu cheikhihi doomi sëriñam ndax baayam Maam Mor Anta Sali moo ko doon jàngal moo tax mu ne doomi sëriñam boobu nu mu tudd Muhammad ndax ku masaa nekk kilifa am xam-xam moor lañ la daa wooye waaye baayam turam dëgg-dëgg mooy Muhammad loolu tax mu ne Muhammad ibnu cheikhihi doomi sëriñam Muhammad gii mooy Sëriñ Tuubaa Muhammad gii mooy Maam Mor Anta Sali wuqiyee yàlla na fegaleef ko fi daaree ni ci ñaari kër yi ku la nakat bépp tiis kon ki nga xam ne moo gën a lott ci mbindeef yi di Muhammad doomi Muhammad mooy wax xamdan maa ngi sant ak cant li man ñeel yàlla ma nga xam ne xat man na xéwale na bi tawxiidi ci tawxiid maa ngi sant sama boroom mi nga xam ne moo ñu jox tawxiid nag mooy xam-xam bi nga xam ne moo lay jàngal nooy gëme yàlla nooy gëme malaayka yi nooy gëme yonente yi nooy gëme téere yi ak nooy gëme bis bu mujj ba ak nooy gëme ab dogal xam-xam bi lay jàngal loolu moom la ñuy wax tawxiid wal fiq ak fiq mooy xam-xam bi nga xam ne moo lay jàngal lislaam nag buñ ko waxee mooy ginnaaw boo gëmee ba pare jëf yi nga xam ne moom ngay jëf ñu koy gis ñu mën a xam ne yow kii lii nga gëm dëgg la ngay julli di woor di aj màkk ak jëflante yi nga xam ne dox na diggante jaami lu mel ne jaay jënd takkub say yooyu yëpp bokk liggéey yooyu yëpp fiq moo koy jàngale kon xam-xam boobu di jàngale lislaam moom la ñu fiq yooyu yëpp suñ borom moo ñu ko jox ak lan wa tasawuf ak tasawuf almajid ba di aji tedd tasawuf buñ ko waxee mooy xam-xam bi nga xam ne moo lay jàngal lixsaan moo lay may lépp looy jëf yàlla tax ngistal dana ci génn rëy dana ci génn naw sa jëf dana ci génn iñaan dana ci génn ak yooyu yëpp te boo xoolee ñetti yi mu wax diiney lislaam ñetti xaaj yi rek la saa bu ñu laa diiney lislaam mooy lan nga ne mooy liimaan bi nga xam ne li la koy jàngal mooy tawhid mooy lislaam bi nga xam ne li la koy jàngal mooy fiq mooy lixsaan bi nga xam ne li la koy jàngal mooy tasawuf te boo xoolee addis boobu te gudd lool te jibril ñëwoon ci yoonu sallallahu alayhi wasallam mel ne ku koy laaj bi mu ko waxee diine mooy liimaan lislaam lixsaan Sëriñ Tuubaa nag loolu lay sant suñu borom mi nga xam ne moo ñu jox diine lislaam ji nga xam ne ñetti xaaj yi la muy tawhid fiq tasawuf kon maa ngi sant suñu borom ginnaaw bi ma ko santee nag mu salliyen mbir ma may aji julli loolu bu waxiinu wolof la wax buñ ko waxee mooy bi may sant maa ngi koy booleeg julli loolu la rek lu mel ne nga ne toog naa mbir ma may aji naan mooy bi may toog maa ngi koy booleeg naan kon mu salliyen mbir ma may aji julli alal lazi ca ka nga xam ne aataanaa dikki nañu alimaana gëm wal islaama ak lislaam wal ihsaana ak rafetal kon maa ngi julli ci yoonu sallallahu alayhi wasallam nga xam ne moo ñu andil gëm kon gëm buñ la ko waxee rek sa xel day dem ci tawhid ndax lii lay jàngal liimaan mooy tawhid maa ngi sant yonent bi nga xam ne moo ñu andil lislaam lii la koy jàngal mooy fiq maa ngi sant yonent bi nga xam ne moo ñu andil lihsaan lii la koy jàngal mooy tasawuf kon ci biir lii rek mi ngi lay jàngalaale te fekk day doog di tàmbali ki muy julli ci moom mooy kan sayidina sunu sang muhammad wala aali ak ñoñña mooy waa kër yonent sallallahu alayhi wasallam waa kër yonent bi nag buñ ko waxee mooy képp ku ko gëmoon te jamonoon teeg moom te bokk ak moom ci giir gi ñuy wax banu hashim aalu lañ lay wooye kon abu lahab bokku ci woon ndax gëmutoon waaye nag bu dee ci wàllug ñaan képp ku ragal yàlla yaa ngi ci biir ndax yonent sallallahu alayhi wasallam moo ne woon aali kullu taqiin sama ñooñ mooy képp ku ragal yàlla mooy li Sëñ Tuubaa daa faral di wax naan kenn ku ne la nga baaxle laa bokk ak yow wa sahbihi ak i sahaaba buñ ko waxee mooy képp ku fekk yonent sallallahu alayhi wasallam jamonoon teeg moom te gëm ko moo xam gis nga ko wala gisoo ko moo xam gone nga wala mag nga moo xam góor nga wala jigéen sahaaba lañ lay wooy lu mel ne Uwaysul Qarani gisul yonent sallallahu alayhi wasallam waaye ñoo bokk jamono ndax waajur mu jigéen daa feebaroon mu am gàntul toog di ko taxaw kon sahaaba mooy képp ku jamono te yonent sallallahu alayhi wasallam jamono rek te gëmoon ko moo xam gis nga ko wala gisoo ko gone nga wala mag nga fil xaali ci tey wal ma aali ak delluwaay ba mooy tey ak ëllëg kon julli gii may julli ci yoonu saa mi nga xam ne moo ñu indi liimaan ak lislaam lihsaan na nga ci boole waa këram ak i saabaam tey ak ëllëg
haza ba lii weesoo mooy ginnaaw bi ma sante yàlla julli ci yonte bi wa atlubu te danaa sàkku minal man naa ni tukkee ci yàlla ma di xewalaakoon lu may sàkku ci moom nazman aw way bihi nekk na ci moom sahaadatu shubbaani texeeg waxambaane yi maa ngi sàkku ci suñ borom daal way woo xam téere boo xam dama koy way boo xam ne nii képp kuy waxambaane bu ci jaaree dana texe nazman muy aw way murattaban wudi wuñ toftale ala abwaabi ci ay buntu salaasatin yu di ñett tufdi yi danañ àggale ila sawaabi jëm ca jub ga ma def ko nag ñetti buntu laa ko def ñetti bunt yi nag du weesu liimaan bu la ko jàngalee ba pare ñëw ci lislaam ñëw ci lihsaan loo tax mu ne ma toftale ko muy ñetti buntu buntu bu njëkk mooy gëm buntu bu ci des mooy lislaam buntu bi mooy lihsaan daanaka téere bi yëpp nii la koy defe nga ne ko téere bi nu mu tudd mun a sàmmaytuhoo tudde naa ko te zawuda shubaani yóbbalu waxambaane yi ila tibaail maliki jëm ci topp buur ba addayaan kadi fayaakoon ki nga xam ne ëllëg képp ku ñu war a fay moo lay fay kon tudde naa ko yóbbalu waxambaane yi bi ñu yóbbuloo ngir topp yàlla mi nga xam ne mooy buur di fayaakoon léegi ñu jël ci ñetti kii rek te yam foofu muy xaaj bu njëkk bi muxaddamatun lii lu ñu jiital la mooy li tubaab naan introduction yaa maachar subaan yéen mboolem waxambaane yi in xiftum njéem ragal ngeen xajal gàcca fa xaddi moo jiital leen taalluman xamlu ala amal ci jëf yéen waxambaane yi daal ak képp ku mel ne waxambaane rek yaa ngi ci biir bu ngeen bañee gàcc daal dee leen jàng bala ngeen a jëf loolu nag même ci lu dul mbirum diina tamit dajaa baax kon daal bala ngeen a jëf dara na ngeen ko xamlu ba pare waaye nag fa xaddi moo jiital leen al aqaida pas-pas ya as sunniya ya di ko jug sunna ni nga xam ne noonu la ñu war a gëmee suñu borom pas-pas bu rafet boobu tam dëppook sunna na ngeen ko jiital ndax am na yeneen pas-pas yu ñu gëm ci yàlla yoo xam kenn waru koo gëm yooyu nag bu leen ci bokk loolu mu ne fa xaddi moo jiital leen al aqaida pas-pas ya as sunniya ya di ko jug sunna mujarradaatin mbir mu yu ñu rafleel xan firan walif duur wa miri ak werante am na pas-pas yoo xam ne nii ay lu dul dëgg am na ca wala ay boroom xam-xam yu werante rek pas-pas yooyu bu leen ci bokk pas-pas yi nga xam dafa dëppook sunna amul duur amul werante yooyu na ngeen ko jiital ci lépp bu ngeen amee pas-pas yu rafet yooyu ci suñ boroom ak yonante yi ni ñu leen war a gëmee ba pare loo ca war a tego mu ne wa baxdaha te ginnaawam al fiq bi lay jàngal lislaam noo war a jullee noo war a woore ak noo war a jëflanteeg sa moroomi jaam loolu teg leen ko ci wa baxda zeyni te ginnaaw ñaar yi lu ngeen ci war a teg ilmu tasawuf yi xam-xamu tasawuf al muzili shayni bay aji deñal lu ñaaw la xam-xam bi nga xam ne boo ko amee moom di ko jëfandikoo sab xol day laab sa lépp laab bu yooyu weesoo lu tege wa baxdaha te ginnaawam laa budda mënta ñàkk min alaati ci ay jumtukaay lil bax si ngir gëstu fil hadis yi ci addis wala ayaat ak ay alxuraan yi bu yi baree nag am na xam-xam yoo xam ne ay jumtukaay lañ leen wooye yoo xam ne mooy tax nga mën a gëstu ci wàllu addis wala alxuraan nga ne ko yu mel ne yan mu ne kan naxwi ni ki naxwu muy grammaire wala arud ak arud mooy xam-xam bi lay jàngal nu ñu waye wal bayaan ak xam-xamu bayaan ci xeetinu waxinu rafetu waxinu arab wal lugatil arab ak langue arab wal maani ak mahnaay kon yii yëpp ay xeetu xam-xam la yoo xam ne ni ay jumtukaay yoo xam dana tax nga gën a xóotal gën a mën a xam lu bari jumtukaay yi nag du jeex jamono ju ne jumtukaay yu ñëw rek tey xam-xam bu am njëriñ yaa ngi ci biir daa wax yii rek fi ne nii man na ñen jamono ji làkku ba anglais ci jumtukaay la bokk ndax dana tax nga mën a yaatal diine bépp xam-xam bu am njëriñ rek ginnaaw bu yii jàllee yaa ngi ci biir waaye nag kenn du jublu ñëw ci jumtukaay yi te yi pareegul li xew suñ jamono ji nga xam da ngay gis koo xam ne dem na ba am juróom fukki at diine xamu ci dara waaye tubaab luñ ko ci laaj mu xam ko bu dee njàngalem sëñ mi nag nga xam moo dëppook diine li ngay jiital mooy yi tawxiid teg ci fiq teg ci tasawuf yooyu doog di ñëw wala nga boole leen kon xam naa dañuy jaaraat ci firimi noonu rek bañ a wax maxnaa yi ngir nga mën a xam firimi bismillahi ci tudd tur yàlla laay tàmbale samay wax ak samay jëf arrahmaani yàlla muy ajiram bépp min def ci àdduna arrahimi yàlla muy ajiram bépp jullit bu ko soob ci àllaaxira wasalaate yàlla na julli allahu yàlla taala kawe na ala sayidna ci sunu sang muhammadin muhammad wasallama tem salmal tasliman ak salmal mubaaraku libtidaay lii lu ñu barkeelu tàmbali la may mënu lintihaay lii lu ñu barkeelu yam la xaw naka maa ngi sàkku sa ndimbal yaa muhin yow aji dimbale ji wa bi ka te ci yow dong nastañu lañu sàkkoon ndimbal yaqulu dana wax ajazul baraya ki gën a lot ci mbindee fi almuftaxir kay aji aajowoo ilaahihi jëm ci buuram
alxani kay aji doylu almuqtadi kay aji am kàttan muhammad ibnu cheikhihi doomi sëriñam muhammad wuqiya yàlla na fegaleef ko fi daare ni ci ñaari kër yi kullu nakat bépp tiis hamdan maa ngi cant ak cant li man ñeel ka nga xam ne xat man na xéwale na bi tawxid yi ci tawxid wal fiqhi ak fiq wa tasawufi ak tasawuf almajid ba di aji tedd musalliyan mbir ma may aji julli alalazi ca yonante ba nga xam ne aataanaa dikk nañu al imaan ak gëm wal islaama ak lislaam wal ihsaan ak rafetal sayidina sunu sang muhammad wala ali ak ñoñ ña wa sahbi ak sahabaam fil xaali ci li teew wal maali ak delluwaay ba haza ba li weesoo adlu ba te danaa sàkku minal mën naa ne tukkee ci yàlla ma def xewalaakoon nazman aw way bii nekk na ci moom saadatu shubbaani te xeek waxambaane yi nazman mu di aw way mu rattaban wudi wuñ toftale xalaa abwaabi ci ay bunt salaasatin yu di ñett tufdi danañ àggale ila sawaabi jëm ci jub ga samaytuhu tudde naa ko tazawuda shubaani yóbbalu waxambaane ila tibaaxil maliki jëm ci topp buur ba adda yaani ka di fayaakoon muxaddamatun lii luñ jiital la yaa machara shubbaani yéen mboolem waxambaane yi in xiftum njéem ragal ngeen xajal gàcca fa xaddimoo jiital leen taalluman xamlu ala amal ci jëf fa xaddimoo te jiital leen ala qaayida pas-pas ya assunni yee di ko jug sunna mu jarradaatin mbir mu yu ñu rafleel xan firan walif duur wa mir yaag werante wa baxda te ginnaawam al fiqu fiq wa baxda zeyni te ginnaaw ñaar yi ilmu tasawufi xam-xamu tasawuf al muzili shayni bay aji deñal lu ñaaw wa baxdaha te ginnaawam laa budda mënta ñàkk min alaati ci ay jumtukaay lil bax si ngir gëstu fil xadis yi ci xadis wala ayaat ak aaya alquran yi kan naxwi lu mel ne naxwu grammaire wala aroodi ak arood wal bayaani ak xam-xamu bayaan wal lugatil arab ak lugatil arab langue arabe wal maani ak xam-xamu maani kon loolu mooy suñ première partie di xaaj bu njëkk ci téere bi Sëñ Tuubaa bi mu tuddee Tazawudu Shubaan